sama vidéo bi nag ku ma ko mën a partagé ba grand Souleymane Faye jot si yàlla na la yàlla fay Souleymane Faye man la sa benn rak bu ñuy wax Oumar Ndiaye Xoslumaan musicien chanteur. Grand Jules, tu fais partie des plus grands paroliers de l'histoire de la musique sénégalaise kenn werantewu ko mais Grand Jules s'il te plaît soo dematee ci ay plateau de télévision ñu lay laaj ci wàllu affaire u yàlla maanu ci soo munee sax bañ ko tudd moo gën parce que yàlla def na xëy na dama xalaat ak li ma seetlu dafa mel ni yow sa imaan wala sa lislaam des na lu baree bari surtout sa imaan sa ragal yàlla bokk pour ma jaar ci digg bi parce que mag bu dund ba am 75 ans et plus peut-être 76 ans je sais pas ngay wax yàlla góor la wala jigéen la loolu pour man ñàkk imaan la du ma ne sax affaire u reewande la ngir respect waaw su doon keneen la dama naan dafa reew mais ngir yow dama naan xëy na sa imaan moo des parce que lu tax ma ne sa imaan dafa war a des c'est pas la première fois ci wàllu affaire u islam affaire u diine mus nga fi takk croix te ñuy wax ngay jëm a expliquer croix jullit du ko takk donc respecteel Sénégal nit ñi nga xam ne dañu gëm yàlla nit ñi nga xam ne ay jullit la wala sax muy chrétien yi mais ci wàllu maanaam diine am na lu bari sama xalaat li nga xam ne ci wàllu iman amuloo ko quoi je suis désolé parce que vraiment taxaw ci devant le monde entier devant la télévision naan yàlla góor la wala jigéen la di laajte c'est pas de la folle philosophie loolu du affaire philosophie du affaire philosophie affaire wu ñàkk xam la ñàkk xamadi et pourtant nul ne doute que ne yow tu es un très grand parolier donc loolu di génn sa làmmiñ man ça m'a choqué ça m'a fait très mal ngir yàlla ak yonent bi suñu affaire yàlla moom jéem ci maanu quoi parce que jamais doo génnee kàddu yi nga xam ne moo ci war parce que nit ki lépp loo jàngul xamuloo ko te wàllu islam xamuloo ko jànguloo ko dafa feeñ chaque fois sa interview affaire yàlla tu passes à côté loolu la amoon lu may wax benn cri de cœur mu metti ma trop parce que loolu xam nga man duma bàyyi mu jàll je suis un croyant pratiquant donc yenn yi un musicien di wax loolu